bienvenue. Vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence. àllarba ñaar fukki fan ci weer ak novembre atum 2024 mbokk yi salaamaaleykum dal leen ak jàmm ci xibaar yi ci kàllaamay Kocc bu ngeen taaxirloo ma jukki leen la ca gën a fës ëpp nañu nag ñeent fukki borom kër yoo xamee ne jamono ji ña ngay toltolaanu ak tumaronke ak seen i ay njaboot gannaaw ba nga xamee ne nag ñeenti weeri salaire la ñu leen ameel lu ni mel nag kenn defalu ko kër gi lee di techno service waral sax jamono ji ña ngay woote wàllu lu ni mel itam daaju leen ca dégg ak Cheikh Tidiane Diagne comme nañu koy defee saa bu ñuy amal ay jongante ya tabbeef kuréel gile di COSC takkee nag ay kàngam yu aju ci société civile bi ñoom nag ña nga doon saytu ak càmbar élection yi ci wàllum doxalin lu ni mel itam des na ko yaatal ci bile jotaayub xibaar gannaaw mbañ gàcce yeeg li ñu wone ci wàllum résultat jamono ji nag coow tàmbali nay juddu ci ne ci biir Pastef ana kan moo ca war a jiite assemblée nationale ndax moom Ousmane Sonko mate na ko waaw wala déet lu ci mënti doon nag ay analyste politique yu bare bari joxe nañ ca seenu ko xalaat loolee itam des na ko yaatal ci biir xibaar yi ci biir xibaar yooyee daañu dem ca biti réew ànd ci ak Alioune Badara Diop tàggat yaram daañu ànd ak Serigne Moussa Kane li ci yéenekaay yi ak El Hadji Omar mooy buural xibaar yi Codou Seck kene mais moo ma féetee ci wàllu machine bi ñu ànd dal jàmm ci xibaar yi. Le journal Ngoné Ndiaye Reine. ci kaddu gi kaddu goge di addo fii ci studio Alioune Momar Lo xibaar yi nag des na ko dooree ak wàllum njàng ak njàngale jëm koon ci wàllum càcc ak yëddu ci baccalauréat bu atum 2024 conseil de discipline bu université Cheikh Anta Diop bu diwaan bu Ndakaaru ñoom nag daje nañu rek ngir itam daal di càmbar téeméer ak juróom-ñetti fukk ak juróomi dossier yu aju ci wàllu woowee lu ni mel nag mënees nay wax ne ci ñetti xeet yu wuute ci daan yaatal geek soxna Ndeye Fatou Cissé. ñetti catégorie yooyu bu njëkk ba soxal la téeméeri kaaw ak fukk ak juróom ma nga jëm ci yore téléphone ci centre d'examen ñaareel ba ak fanweeri kaaw ak ñaar di jëfandikoo téléphone portable bokk na ci ay groupe WhatsApp fekk ne yaa ngi ci examen ñetteel ba toll ci fanweeri kaa ak juróom-ñett di tricherie goo xam ne nag ña ko doon def dañoo yoroon ay documents yoo xam ne kenn joxu leen ndigal ngir ñu mën koo yore ci jamono ju ñuy def ay examen lu jëm ci mbirum détention téléphone téeméer ak fukk ak juróomi candidat ya nga xam ne ñoom la soxal ay réprimande maanaam ay xas la membre yu conseil de discipline bi yam ak ñoom autorisé leen nag ngir ne daañu mën a defaat lii di baccalauréat 2025 fanweer ak ñaar yi nga xam ne ñoo doon utiliser seeni téléphone ñoom kese wala sax ci ay groupe WhatsApp fekk ne ñoo ngi ci examen ñoom nag sanction bu gën a sévère la ñu teg ci ñoom ñaari at daañu ko toog laata ñuy mën a defaat lii di bac naka noonu itam fanweeri candidat ak juróom-ñett yi nga xam ne dañu leen a jàppoon ak ay documents non autorisés sanction yooyu nag conseil de discipline bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar gannaaw ba mu jotee 185 dossiers jugee ci ay établissement ak office du bac di ci wane nag li nga xam ne kon mooy engagement wam ngir garantir ay examen yu jaar yoon ci réew mi ba diplôme yi jugee ci système éducatif Sénégal di doon lu ñu dul laam-laamee maanaam fexe ba préserver li conseil bi dippee intégrité diplôme yi. jaajëf Ndeye Fatou Cissé ca bataaxalu conseil boobee mu ñu doon yëral ñu daal di sóobu nag ci leneen lu ñu leen junjoon ci xibaar yi ñeenti weeru salaire mooy la ñu leen ameel ñoom nag ëpp nañu rek ñeent fukki borom kër yu doon daane seen ak doole ca techno service lu ni mel itam ci lu soxal Promoville ña nga doon wili pande seen i jafe-jafe Cheikh Tidiane Diagne. Promoville jaarale ko ci entreprise bi di techno service liggéey yi nga xamante ne nag moom la doon amal ci yenn région yi fi nga xamante ne moom moo di ci réewum Sénégal bokk ci diwaanu Kaolack jamono ji liggéeykat ya fa nekk nee nañu ñu ngi dund ku wereyaan ndax toog nañu ñeenti weer yoo xamante ne fayuñu leen li nga xamante ne moom moo di seeni xaalis Amadou Diallo di kenn ci ñi nga xamante ne ñoom la entreprise bi di techno service jëloon ngir ñu amal liggéey yu ni mel. depuis nag bañ paree 4 sites yooyu ba léegi fayuñu suñu xaalis parce que Moustapha Amar moom Promoville lay liggéeyal ñun Moustapha Amar la ñuy liggéeyal waa Promoville ñu ne ñoom jox nañ ko xaalis ba mu ñu war a fayee jox nañ ko ba tey ji may wax ak yow fayaguñu suñu xaalis ñu doon liggéey presque ñëpp
ay père de famille lañ ñii ay mère de famille lañ xaaj bi yëpp presque ay quarantaine de personnes ñun ñëpp ce sont des pères de famille ay mères de famille ak ñoo xamante ne ay soutien de famille lañ man nag lu may wax leen la presque 4 mois fay ñu waaye nag xam ne ne su weesoo fan yi néew danañ defaat loo xamante ne dana raw rajo. lu ëpp ñeent fukki doomu aadama ñu ci gën a bëri nag di ay père ak mère de famille jamono ji ñu nekk ci ay jafe-jafe gannaaw diir bu yàgg boo xamante ne toog nañu ko jox ñu leen seen koppar tax na ñuy dikkaat ci contrat yi nga xamante ne amoon nañu ko ak entreprise bi ni mel laata ñoo doon ay prestataires. ñu ngi ciy liggéey depuis presque 3 ans ñu ngi liggéey si ron Promoville mais si biir 3 ans yi suñ contrat jeexoon na ba mu jeexee waa Promoville wooñu nañu léegi da ngeen di continuer di liggéey comme sous-traitance avec technoservice donc ñu continuer di liggéey ba Moustapha Amar moom lañ doon dégganteel moom moo ñu doon oo dem ba benn instant chantier yi arrêté ba juillet bii passé diggante tabaski bam passé ak tamxarit moom Moustapha Amar wooñu nañu chantier am na njaga ñaaw donc au lieu de 1300 par mètre carré c'est 1500 par mètre carré ñu avance ñu 20 000 après ci leen ñu jëlelee oto ñu dem ban demee njaga ñaaw ba chantier bi bëgg a jeex ñu continuer Diofior ñu pare Diofior dem Jaareex muy 3 sites successifs te ñun ba ñu jóge Kaolack njaga ñaaw la ñu waxoon ngeen di dem dañ doon liggéey chaque jour de 9h à 21h chaque jour su tawee daal la ñuy arrêté. li ñu mel ni moo jur li nga xamante ne moom moo di taxawu pa liggéeyu Promoville rawatina fii ci diwaanu Kaolack nga xamante ne ñu ëpp ci liggéeykat yi ñu ngi woon fi nga xamante ne moom moo di ca Koundam fi mu ne nag boo fa demee doo fa fekk benn doomu aadama liggéeykat yi nag nee nañu ci jiite entreprise bi di Technoservice toog nañu ak moom lu baree bari waaye ba léegi daal pexe amu ci ginnaaw kàddu yi prestataires yi nekk ci entreprise bi ñu mel jéem nañoo jokkoo ko direction bi ñu waxoon nañu dinañu leen fay seen xaalis ci samedi gële ñu génn bu ñu noppee dinañu indi ay leeral ci mbir mi ni mel waaye ba léegi déggaatuñu leen. Cheikh Tidiane Diagne diggé yooyee nga xamee ne saa su nekk nag mu daal di tàbbi géej ca la ñu sonn bor topp na leen seen i njaboot moo ronke situation yu métti la ñuy dund bu ñu sukkandikoo ci Amadou Diallo ay kàddoom Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan. waaw fu mu nekk nii du ma la wax leneen lu dul métti na trop ba fu métti yem wees na ko métti na trop parce que duñ doon père de famille doon mère de famille doon soutien de famille bàyyi papa bàyyi yaay bàyyi ay frère ak sœur ñii bàyyi jëkkër ñii bàyyi jabar ñii bàyyi seeni doom dem si àll pendant 40 jours et quelques nga ñib si loxoy neen say waa kër gàttandu la nga dundal leen yaakaar ne leen fan yi de dinañ ñu fay fan yooyu moo soppalee ko tey presque 4 mois fan yooyu le DG Moustapha Amar diñu jox chaque jour nangam lundi wala jox ñi ay jours yu dul jeex jours yi soppaleeku nag ay weer mënuñ ñoo fay suñu xaalis te xaalis boobu noonu ñu bëri ci leen yaakaaroon ñii dañoo waroon fay seen inscription université ñii war a dem fayal seen doom yi ñu jàngi ñii war a dem jënd ay fourniture ainsi de suite métti na trop te fu mu nekk nii bor topp nañu parce que mënoo yeewoo ci kër pendant 4 mois ngay lay nit ñi naan ñu fayaguñ ñu confinement sax lay mujjee doon parce que yow dootoo génnati sa kër ndax bor bu bari dootoo mën a génn sa kër xaalis bi suy tegu suñu loxo muy jeex suy tegu gars yi di ko fayee bor mais dafa métti na trop ba fu métti am ñun 47 personnes lañ 47 yooyu même groupe la Moustapha Amar la DG Technoservice moom moo ñu yoral xaalis nañu ko fay parce que am na ñu ci dëkk ba Kër Madiabel ñii dëkk ci ay makka ko woon ainsi de suite am na ñoo xamante ne dañoo waroon dem liggéey dem nañ seen yoon mais c'est dur dafa métti man du ma ne DG sax parce que mérité wu ko Moustapha Amar xawma lan mooy problème bi ba mun ñoo jox suñu xaalis lan mooy problème bi te ku ko oo du ko jot soo ko envoyé message balaa mu laa tontu mu def ay fan lu mu wax day dañ mësta respecté kàddoom métti na trop. leneen itam lu métti lool feeñ na ci secteur informel bi lii di njaayum ginaar loolee nag ña cey yëngatu nee nañu daal seen ak ceeb ñi na tul comme na woon lu ni mel nag la ko waral weesuwul kon ay jafe-jafe Alioune Badara Diop. jafe-jafe yi di gën di fës ci li nga xamante ne moo di secteur informel bi nag jamono toll ñu ngi fii ci marché central bu Médina Baye gën saa fës na ñi nga xamante ni ñuy jaay ay mala yoo xamante ni askan bi dañ koy faral di jëfandikoo gën saa fës lii la nag di ginaar kenn gi nii si ñoom di woy turu Modou Faye jàpp ne jafe-jafe yi moom li ko waral leen lu dul aliment boo xamante ni dafa cher ba jéggi dayoo. jamono bi ñu toll nii moom da ngay xëy marché ñëw mën ngaa jaay juróomi ginaar wala ñeenti ginaar sax affaire bi moom dafa cool te ginaar yi ëpp yi itam dañoo seer te xaalis amu fi. dama war a seeraay boobu. xanaa aliment bi moo seer te ginaar ordinaire yi itam maanaam tey boo demee village li nga koy jëndee day seer. keneen ci wet ga di wéy tuuru soxna Seck madame Mbacke moom mi ne nag di àddu si li nga xamante ni moo di manquant bi nga
xamante ni koy faral di nemmeeku nag ci ginaar yi rax ci dolli cher tekk bët sax yenn saa yi da doon jafe-jafe. métti lool sax ndax en ce moment là ginaar yi day manqué ndax sedd bi dugg na déjà ginaar dëkk bi mënatoo cee am lu doy yi ngay am sax day seer boo xamante ne ba doo ko mën a jënd luuma yi fu mu toll nii boo demee yi nga daan jëndee ay 1500 2000 léegi yaa ngi koy jëndee ay 4000 paasal ko mu ñëw fii mënoo koo jaayee lu romb 5000 te 5000 boobu sax da ngay xëccoog ñëw pondeuse bu demee bay jar léegi 3000 cher dem bay jar 4000 nga xam ne dëkk bi jafe na métti na daal métti na ba fa métti. beneen waaye ngi ni moom di wax ci différence bi nga xamante dafa am ci diggante ginaar gi léegi di dàq jàpp ak poulet de chair bi. ginaar yi kanaa cher ba dee rek benn ngi nii de bii moom 15000 lañ koy jaayee yi ci des nag boo amee 8000 ñu jaay la boo amee 7000 ñu jaay la waaw dàq jàpp yi bii nag moom bu la hollandais la. daa mel ni gars yi léegi dàq jàpp lañ gën a favori. moo gën a saf ku la gën a saf gën laa neex moom nga fekk sa waa ji di commentaire nii waaw. jëndkat jaaykat nekk fii ci marché central bu Médina Baye nag jamono toll na ñu ngi interpellé bu baax a baax li nga xamante moo di gouvernement bu yees bi lee nag mu indiwaat ay saafara jëmale ci li nga xam moo di jaayum aliment bi nga xamante ni chéraay bi moom fokk natt wees na ko ñu leen di fàttali nag jafe-jafe askan mi moom bari na lool rawatina ñoom ñi nga xamante ne ñuy jaay ay ginaar nekk fii ci doon bu Médina Baye. Alioune Badara Diop ci Médina Baye googee nag la ñuy desandi ak jaaykatu ganaar yooyee ñoom nag seenug njaay moomee ak la ca laxasu lépp waaye itam nag li ñuy xaar ci nguur gi ngir mu saafara seeraayu aliment ba taggatee mbeel mbir yi lu ni mel itam àggee nañu ko Alioune Badara Diop. seeraay ba la ma ko war a seeraay bi. seeraay bi aliment bi bokk na ci aliment bu seer bi parce que bu fekkee yaa ngi jënd sa ginaar di ko alimenté cher na aliment bi dafa cher saako bi mi ngi doon jar moins de 15000 léegi mi ngi dem ba ay 20000 et quelque léegi loolu yëpp buñ ci état mënee jàppale ñu ci rek comme que léegi nag jox nañ leen majorité bi ñu ngi leen di ñaanal yàlla suñ borom may leen buntu bi te buñ gisee buntu bi yàlla na leen jox caabi ji bañ mën a tijji lépp saawaan baawaan ñu bokk ñun ñëpp rek. jafe-jafe bi kanaa buñ ci bëggee luñ ci war a mën a jaay duñ ci am lim bu ñu war a jaay rek wala xaay buñ ko jëndee ji réew mi moom fi mu nii problème bi yëpp mooy ñàkk rek comme gars yi gagné nañ ensemble bi nag kanaa yaakaar naa léegi tey xaalis am ñu war a mën a liggéey ñun ñëpp senes beeg maire yeeg paa yeeg ñëpp kontaan parce que démb gis naa paa yoo xam ne ci télé bi baal lañ doon def. jamono bi ñu toll nii moom da ngay xëy marché ñëw mën ngaa jaay juróomi ginaar wala ñeenti ginaar sax affaire bi moom dafa cool te ginaar yi ëpp yi itam dañoo seer te xaalis amu fi. dama war a seeraay boobu. xanaa aliment bi moo seer te ginaar ordinaire itam maanaam tey boo demee village li nga koy jëndee day seer. day seer waaw. ok kon aliment dafa cher. waaw ginaar yi cher. ginaar yi seer waaw. ok léegi ginaar yi nga xam moo dàq jàpp yi. waaw fan la toll. maanaam am na 6000 am na 7000 am na 3500 sax ça dépend ginaar bi nga bëgg rek. waaw marché parce que bëri na ginaar ak nii. non instant bi moom ginaar moom dafa xaw a manqué. mais ban jamono la ñuy nemmeeku maanaam bëri waaye ginaar yi ci li nga xam moo di gox bi. maanaam ginaar pour mu bëri bu ñu duggee ci sedd ginaar moom day am seddaay bi moom ñëpp ñooy génne seen ginaar yi foofa moom ginaar day xaw a nooy. gannaaw nag wàllug njënd ak njaay ci Kaolack Touba la ñu jëm nag waxtaane fa toogaayu jigéen ña ca kaw ga ñoom nag kuréel ga leen takkee gannaaw ba ñu xamee seen i ay njàmbat ak jafe-jafe jamono ji nag ña ngay defi débat déeb ngir itam yëkkatiku suqaliku ni ñëpp ab ziara lañ doon amal ci wetu xalif ba Mamadou Moustapha Mbaye. kuréel gi nga xam ne moo tënk jigéen yi féete ci dëkk àll bi di association nationale de la femme rurale te soxna Adja Ndeye Fatou Ndiaye jiite ko ñëwoon ci Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides daal di koy siyaare waaye porox ndoolu ci boobu jotaay ngir jukki seen i jàmbat ndax gis nañu ne dañu leen fàtte te it ñoom jigéen ñi doonu sonn lool. jigéen ñi naam bàyyi woon nañ leen xel waaye du à 100% du sax à 50% jigéen ñi dañuy bëgg a bay tëleen du ñu am suuf suñu bayee du ñu am jiwu wu matale du ñu am ay jumtukaay yu mat dañ koy jox góor ñi bàyyi jigéen ñi ñu gis ni financement yi ñuy jagleel jigéen ñi tam yenn saa yi nga dégg ay milliards waaye fa mu war a egg ca femme rurale yi eggu fa ñu ne nag kon war nañoo jóg ñun taxawu suñu noal tawanga yooyu ba lépp loo xam ni programme la ak politique bu état di def ci Sénégal te muy jëm ci wàllu jigéen ñu fexe ba alliance bii taxaw seen wàllu ñu mën koo jot ba mu egg fa mu war a egg ñu ni tamit cër boo xam ne dañ koy jox jigéen war koo jox góor te jigéen ga man ko am ay compétence am nañ fexe ba jigéen jooja ñu teg ko fañ ko war a teg looloo sabab ñu ni ci journée bii nga xam ne ñu ngi koy dëgmal di ko waajal dinañ am ay panélistes yoo xam ne ñooy ñëw waxtaanal ñu ci la femme rurale autrement ñun niñ ko bëggee. gannaaw ba nu gisee Serigne Mountakha Mbacké ñu ngi fàttali ñoom ne jamono ji ñu wax ak yéen ñu ngi waajal bis bi nga xam ne dañ ko jagleel jigéen ñooñee nekk ci dëkk àll yi waaye di wax ne faaw rek ñoom nu booloo daal di taxaw temm ci jàppale seen bopp lu ko mooy seen ëllëg dara du ci naat Mamadou Moustapha Mbaye Touba Alfayda FM. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
ña nga ca taaxu kaw ma ñu duppee Cheikh Imam Assane Cissé ngeen di wéy di fi toppandi jukki xabaar yu wér te wóor wàllum élection ngi nag la ñuy waxtaanee kuréel gi lee di COSC junjoon naa leen ko takkee ay kàngam yu aju ci société civile bi ñoom nag nañu baaxoo di ko defee rek ña nga doon amal ab ndaje ngir itam daal di topp càmbaraka saytu élection législative yi ñu amal lu ni mel itam nag moom Ndiaga Sylla di kenn ca ñoom dikkalaatal nañu ci li woon seen ak liggéey kuréel gaak la ko takkee ay kàddoom ak Arona Niang. waaw kuréel gi nga xam ni moom la ñuy woowee COSC mu ëmb ay organisation société civile yoo xam ni dañuy yëngu di càmbar élection yi ni mu war a demee ci Sénégal booboog léegi mat na 20 at comme ni mu ko daan defee saa bu élection amee déployé nañ mission d'observation électorale boo xam ni ñoo ngi ko tàmbali 2 weer avant élection yi di ñëw ñu yabal ay ndaw yu ñuy woowee observateur ci 46 département Sénégal ñuy saytu mbirum carte yi ni ñu koy joxe di saytu mbirum campagne mi di saytu daal lépp loo xam ni jëm na ci doxalinu waajalu élection yi bi ñu demee nag ba dëgmal élection yi COSC maanaam jël na 1,000 observateur juróom-benn téeméeri observateurs yi yoo xam ne dañ leen samp ci benn bureau suba ba ngoon ñuy saytu la fa nekk juróomi téeméer yi ci des ñu tas leen ci département yi nekk ci réew mi ñuy wër bureau de vote yi pour seet scrutin bi nu muy demee ba pare nag fii ñu nekk tey la ñu établir doon suñu quartier général ñu ànd ceeg ay analystes politiques ànd ci ak une équipe technique ak une équipe de coordination boo xam ni gis ngeen ni démb autorité yëpp daanaka fekk nañ fi mën naa ci le ministère de l'intérieur mën naa ci lim président Sénat ak ambassadeur yu bëri fekk nañ fi ak ay mission d'observation yoo xam ne beneen réew lañ jógee pour saytu liggéey bu rafet bi nga xam ni maanaam COSC moom lay wéyal bi loolu weesoo nag bi ñu defee élection yi gis nañ ni d'abord élection yi ci niñ ko maanaam décider def ko dafa nekk loo xam ne situation exception la ndaxte élection anticipée la boo xam ne daanaka doo am temps waajal ko ci biir loolu conseil constitutionnel ginnaaw bi ko président saisiré mu am avis ay xalaat yoo xam ne joxe na ko xalaat yooyu moo tax bépp loo xam ne jëmoon na ci délai bu ñuy organiser élection normalement délai yooyu dañ ko gàttal. Ndiaga Sylla li woon ay rëq-rëq gàllankoor yaak doxalin gi aju kon ci processus électoral bi muy jaaruwaay bi lu ca nekk nag am na luñ ca dabu mu daal di fekk ji itam jéego ya ñu tegoon waxtaan wa bokkoon na ca révision liste électorale yi Ndiaga Sylla ba léegi cay kàddoom. loolu moo tax aussi révision liste électorale yi nga xam ne dafa waroon am surtout que ñu permettre xale yi nga xam ne ñoo ngi doog a am fukki at ak juróom-ñett mën a bindu délai bi gàtt na gàtt goo xam ne loolu mënul nekk ñëpp xam nañ ni Sénégal ginnaaw bañ fi amee 2017 ñu dem législative mu am ñeent fukk ak juróom-ñaari liste ci la ñu samp parrainage waaye parrainage boobu nga xam ne li ko taxoon jóg mooy wàññi candidat yi tey conseil constitutionnel wax na ni loolu mënul nekk loolu moo tax justement ñu dem déposer liste yi sans parrainage alors léegi nag bi ñu defee loolu ñëpp gis nañ ni liste yi yokku na waaye yokku liste yooyu terewul jafe-jafe yi nga xam ni xëy na mënoon nañ koo xalaat jafe-jafe yooyu lu ci bëri daanaka ministère de l'intérieur artu na ci ba jël disposition yi nga xam ne war na ko jël lenn daal gis nañ ko lu jëm ci mbirum carte d'électeur yi carte d'électeur yi am na 200 junni ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett carte yoo xam ni dañ ko waroon distribuer te daanaka liñ ci distribuer matul ñaar fukki junni kon téeméeru carte boo jël daanaka liñ ci distribuer matul juróom-ñaar ginnaaw bi ñu validé maanaam ci ñeent fukki liste yi ñu déposé woon ñu validé ci ñeent fukk ak benn campagne bi tàmbali na ci jàmm waaye nag li campagne bi di wëy la ñu gis ni effectivement am na ay xiro am ay histoire am ay gaañante ba loolu tax ñu gis ni maanaam appel bi nga xam ne président de la république defoon na ko ci njalbeenu campagne bi pour woo ñëpp ci dal ñu gis ni acteurs yi respecté wuñ ko waaye xëy na daw nañ ca fin wu campagne ba ginnaaw bi nga xam ne ministère de l'intérieur maanaam jël na ay dogal pour fexe ba nga xam ne effectivement dal dina am waaye loolu def cee fekk société civile bi nga xam ne aussi lancé na appel def ay jéego pour woote ñëpp effectivement ñu jiital jàmmu Sénégal et loolu tamit ñoo ngi rafetlu tamit ni candidat yi fekk nañ ci leen si ca fin wu campagne ba pour ñoom ñëpp aussi ñu nangu ni Sénégal dañu war a dem ci élection yi ci jàmm ak ci dal. ca ndajeem càmbarum élection yooyee nag ca la ñuy desandi ne naam sax jéego am na waaye terewul nag ñu war a indi ak joyanti ca la ñu tuddee woote par procuration waaye itam nag ànd ak gën a jàppandalal waaye laago yi wàllum jotee gi ci bureau de vote yi Babacar Gueye moo ca doon addu. dama bëggoon yokk benn poñ bu nga xam ne dañ ko fàtte ci déclaration bi mooy personnes handicapées yi. personnes handicapées yi
législation bi def na ay jéego yu bari pour jël leen en considération mais dafa des parce que personnes handicapées yi ñu ci bari mënuñu àgg ci fi ñuy voter parce que yoon bi baaxul dafa am suuf wala parce que fi ñuy voter dañu war a jël ay escalier te mënuñu jël escalier moo tax ñu doon ñaax suñu nguur gi mu jël ay dispositions pour ñu renforcer loolu pour jéego yi nga xam ne jot nañ ko def ñu gën ko renforcer pour que personnes handicapées yi mën a exercer seen droit civique parce que c'est un droit civique le vote c'est le droit de chacun de pouvoir voter quelle que soit sa condition physique donc voilà c'est ce point que j'avais oublié d'énoncer et également bu ñu fàtte tamit vote par procuration maanaam ñi nga xam ne dañu tukki wala ñi nga xam ne ñu ngi ci kaso bi wala ñi nga xam ne dañu am mission ñu mën a voter li ñuy wooyee vote par procuration am na ci dëkku démocratie yu bari pour que ñooñ tamit ñu mën a exercer seen droit civique seen droit de vote. Babacar Gueye moomee nag doon addu mooy njiital kuréel googee di COSCU ba tey nag ci wàllu élection gannaaw ay jongante li nga xamee ne nag moo di constitution bi wala sax nag code électoral bi am na lu mu maye ci appel génnuk résultat ya ñu tuddee provisoire wala définitif lu ni mel nag dalee ko ci commission départementale yi ba ci conseil constitutionnel leeral yu ni mel Djibril Ñing di ab analyste politique moo ko doon andi. code électoral bi dafa jàpp ne bu ñu wotee dimanche talaata ba à minuit au plus tard commission départementale yi war nañu joxe seen résultat affiché ko procès-verbaux yi ñu envoyé ko ca commission nationale bi nga xam ne mi ngi fii ci cour d'appel Dakar alors wala de tribunal de grande instance commission nationale de recensement am na ba ajjuma code électoral bi li mu ko jox mooy ajjuma au plus tard donc war na joxe résultat provisoire yi alors foofu nag constitution bi mooy intervenir constitution bi ne bu fekkee ne bii am na ñoo xam ne dañu am lu ñuy dinget ci résultat yooyu loo xam ne d'accorduñ ci les résultats yooyu te ñu bokkoon ci élection yi am nañu ñetti fan pour mën a def seen recours seen clamé bu fekkee ne amul kenn ku clamé alors bu boobaa commission nationale de recensement day jël résultat yooyu envoyé ko conseil constitutionnel mu daal di koy publier noonu comme étant les résultats officiels des législatives anticipées bu fekkee ne bii nag dafa am ñoo xam ne dañu dinget résultat yooyu bu boobaa à partir de date bi ñu ko dingatee conseil constitutionnel day am juróomi fan yoo xam ne day càmbar loolu daal di koy vider loolu nag boo ko gam-gamlee délai yooyu yëpp daf ñuy yóbbu le 22 pour résultat provisoire yi ak le 29 et le 30 au plus tard pour résultat officiel définitif yi proclamé par le conseil constitutionnel date bi nga xam ne ci la ñuy installé assemblée nationale loolu moom amul benn date bu ñu fixé mais ñun ñëpp xam nañ ne am na ay mbir yoo xam ne dafa jàmp lool pour réew mi alors koppar yi nga xam ne moom la ñu war a voteel gouvernement bi pour ñu mën ci liggéey muy budget bi loolu dafa nekk ci tardement bu mag a mag a mag jàpp naa ne assemblée nationale bi danañ ko installé ci lu gën a gaaw diggante weer bi su dee bu ñu proclamer résultat yi rek ak peut-être le 10 ou le 15 décembre nga xam ne assemblée bi dana mën a voter budget bi premier ministre bi dana mën a def déclaration de politique générale. ba tey nag ci ponk bu ni mel bokk itam ci lu ñu xëtoon ci xibaar yi gannaaw nag élection yi mu mel ni ki mbañ gàcce yi am na lu mu wone ci ay tendance ci ne Pastef moo daal di jiitu ba tax na nag jamono ji coow itam daal di juddu ci biir askan wi ak it nag ci langug politique bi ci ana kan moo war a jiite ci biir Pastef lii di pencum ndaw réew ma ndax nag Ousmane Sonko mate na ko sëkk waaw wala déet lu mu ci mënti doon Assane Samb di ab analyste politique joxe na ca xalaatam. comme Pastef gagné na ci bu ñu xoolee tendance yi bu fekkee c'est confirmé dañuy jàpp ni victoire bu noonu mooy tax profil bi ki nga xamante ni mooy nekk président assemblée ci ñoom lay jógee cadre Pastef lay doon parce que effectivement loolu mooy logique maintenant kan lay doon loolu ñoom ñooy xawal waaye nag man jàpp naa ne Ousmane Sonko moo fa doon gën parce que dina permettre moom mu nekk seconde personnalité de l'État dina xaw a déchargé wu ci gestion applique génn polémique yi métti dina féexal tuuti président Diomaye mu mën a dérouler véritablement peut-être moom mu préparé wu sax pour 2029 pourquoi pas mais dans tous les cas yaakaar naa moom mooy le meilleur profil su fekkee mënul ne nag évidemment il faudrait que ñu choisir kenn cadre ci ñoom mais cadre la boo xam ni ku am dégg-dégg lay doon ku dal lay doon ku jàng lay doon ndax day maîtrise intérieur et que koo xamante ni également ku mën a ay débat parce que président assemblée nationale yombul dafa jafe parce que ñu jàkkaar lool muy opposition ba ca assemblée ba donte
donte bariwuñu mais ñoo leen ëpp expérience gestion état ñoo leen ëpp expérience parlementaire te dañu déterminé maanaam dañu engagé wu ci li ñuy def donc du coup il faudrait que président assemblée bi nekk koo xamante ni dafay yeewu dafay am xam-xam mais aussi dafay dal ci seen biir bu fekkee Ousmane Sonko il faudrait ñu choisir vraiment un bon profil suñu bëggee débat yi di correct sinon à chaque fois dañuy nekk rek ay crise parlementaire grave parce que day am en interne ay provocation ñoo xam ne duñ la bàyyi ci sa jàmm parmi l'opposition dañuy jéem a chaque fois jaxase débat yi wala dal ci kaw président. ndam loolee nag Pastef am ci législative yi yemul ci ne feeñal na li nekk nag ci xolu sénégalais yi waaye mu mel ni ki itam fekk na ñoom itam ñu daal di koy liggéey bu baax a baax ci jamonoy campagne bi uteeg yeneen coalition yi lu ni mel di kàddu yi Abdou Fatah Fall. fu mu nekk nii Pastef taxawaay bu mu taxaw ci dëkk bi boo bëggoon bokk ci wàllum législative doo def lenn lu dul fexe ba jaar ci coalition te ci coalition bi nga fexe ba parce que boo xoolee birum département yi benn leader nanguwul woon dem ci département à part Barthélemy amul benn leader bu dem ci département ñoom ñëpp dañoo demoon buuxante ji ci liste proportionnelle yi parce que gisoon nañ ne ci résultat yi bu dee élection mars 2024 nit ñi li ñu décidé woon loolu la ñuy tegaat ku dem département doo jàpp te looloo feeñ à part 4 départements yi nekk booru Fouta yooyu noonu amul fenn foo xam ne am na leader bu taxaw jàkkaarloo ak nguur gi nga gañ loolu la woon ñoom amoon nañu jàngat bi liggéey nañ si mais askan bi électorat bi wane ne moom lu mu décidé woon mars du woon da koo décidé noonu rek ñoom dalee naa ñor ñu si ëpp ñoom dañu jàpp ne ñii nii li ñuy wax mën nañu koo dégg te war nañ leen mën a jox confiance jox leen gannaay ngir ñu mën koo lijjante mooy maanaam fexe ba législative yi ñu voté leen ñu am majorité assemblée du ñu diggee woon ak askan bi yëpp ñu def boo seetloo moom discours opposition gi moom man jéem naa leen a déglu 3 semaines campagne bi yëpp mais loolu laa doon wax ñoom seen discours bi yëpp moom yéen daa da nga ko doon dégg da ngeen naan président Bassirou kenn amul lu mu ko wax waaye kii nii mu àndal kii kenn war a koo wóolu kenn war a koo jox bu baax ñoom loolu la nekkoon ak lu ñu mën a teg comme argument ñaara taxawoon te di waroon tax bi ñu am tuuti recul mooy Ousmane Sonko diñ ko waxal ci diggante législative yi du lu bees maanaam balaa élection présidentielle yi sax la ñuy waxal Ousmane Sonko loo xam ne ba tey kenn mën na koo wax lu dépassé loolu noonu te terewul ku mu joxo ñoon ne voté leen kii askan bi votel ko donc foofu moom opposition bi dañoo lajj complètement dañoo lajj xëy na nag bon dañoo jéem bi sonn jéem a xool feneen foo xam ne mën nañ faa jaar ngir ñu déglu leen amuñu parce que bu defee wàllu proposition par exemple Pastef moom proposition bu dee def nañ ko bu dee wàllu critique aussi Pastef wàllu critique bu def na ko aussi mais li si ëpp solo aussi mooy opposition bu tey jii il y a 7 mois ñoom ñoo nekkoon au pouvoir donc lu ñu critiqué nii moom day mel ni seen bopp la ñu critiqué mais xëy na looloo taxoon mënuñu woon critiqué daal donc seen discours bi yëpp ci kaw Ousmane Sonko lañ ko mënoon a accès def nañu ko mais doxul boo gisee résultat yi nu mu génnee askan bi daa choisir carrément. ca taxaw seetlu boobee nag la ñuy desandi daal di gisaane kon jëmee ci assemblée nationale bi ñu nar a am ak ni mu nar a tëddee yaakaar giñ ci war a amal uteeg yi woon di ay kàddu Abdou Fatah Fall ba tey di ab analyste politique. boo xoolee ñaari liste nga xam ne xëy na ñoom ñooy tane muy liste bu Macky Sall bi boo xoolee takku wàllu bu jàmm ak njëriñ bu Amadou xëy na ñu am nañu ñoo xam ne am nañu yenn at yi mais duñu bari fukk ak juróom la ñuy nekk boo jëlee beneen liste yi bu bari juróom la ñuy nekk donc daanaka li ëpp solo ci assemblée bi yëpp ay député Pastef lay doon te boo xoolee député Pastef yi mooy ñu investiroon bare nañu ay xale lool macha allah te même ñu nekkul xale ci ñoom sax boo jëlee ci wàllu passé politique ci vécu politique ay xale lañ leen mën a tuddee parce que du ñoo xam ne miin nañ leen ci langue politique bi jàgg nañ ci leen fiy dégg donc assemblée bi moom wax dëgg yàlla assemblée boobee tàq rek nañ mun a doon des na tuuti nag ci li nga xam ne xëy na moom lañuy tabbi mu nekk président assemblée moom naka la nar a taxawee ak naka la nar a doxalee ak li nga xam ne mooy nekk jaabante bi diggante exécutif muy présidence de la république ak pouvoir législatif muy assemblée nationale mais l'un dans l'autre daal ci kaw li ñu doon waxtaan ñii li ñu diggee war nañu mën a yaakaar ne bi assemblée de rupture lay doon waaw léegi fu mu nekk nii bu njëkk bi mooy Macky Sall en tant que ancien président Senghor moom daa joxe woon nguur gi dem yoonam Abdou Diouf dañ koo daan dem yoonam Abdoulaye Wade am problème mu gëstu ndax doomam dafee desoon mu am noo xam ne il faut mu taxawee ko wala il faut mu jëfee ko ak nguur gi fi nekkoon ngir mën ko jële ci yenn xat-xat yi daal mais terewul xam ngeen ba léegi Karim Wade ba léegi mënul sax dugaat Sénégal loolu yëpp mu nekk ay dossiers yoo xam ne bon du ci mbedd bi lañ koy saaf di ci waxtaanee mais lu ñu war a lijjanti la Macky Sall moom ci boppam il est un peu dans le même cas mais de manière un peu plus voilà bosam moo gën a diis sax parce que tey ñi yor nguur gi moom dëmb ñoom la teg lu gën a tar ci wàllum xeex politique ci histoire bu Sénégal comme xëy na nag pouvoir bi changé moom moo ngi fi nga xam ne ay adversaire am foofu la ñuy nekkoon moom ay adversaire dëmb nekk moom fu mu nekkoon moom foo mu am loo xam ne ay pouvoir ay canon la ak
ay jaar-jaar yoo xam ne mën na faa jaar bu négocier jotee mu mën a négocier bu transiger jotee mu mën a transiger parce que bu ñu fàtte ne électorat Pastef bi am na ñu bare yoo xam ne ñoom dañuy naan am na sax ñu ngi jóg ci mbirum wàllu fayu mais ñeneen ñi dañuy naan du nekk fayu sax waaye dañuy atte dëgg te loolu bu naree nekk moom ci boppam mënut a yomb ci moom il faut ñu andi ko loolu mooy kaw Macky Sall. Xabaar yi bitim réew. agsi nañu ci ñaareelu xaaju xibaar yi biti réew Alioune Badara Diop lañ cay àndal. jaajëfal leen bu baax a baax ci ànd bu rafet bi nga am jëmale ci rajo Alfayda xibaar bitim réew des koy door ci réew bu Tchad nag wax ci na lu toll ñetti doomu aadama yoo xamante ni nag ay doomu rus lañ woon yu doon leen téye nag foofu ci réew bu Tchad nag mbir moo xamante ne yàgg na lool lu tolloog ñaari weer yoo xamante ñu nekkoon ci loxoy waa réew bu Tchad ginnaaw nag yéen ci ay mbir yoo xamante nañ ko nemmeeku nag ginnaaw bi nga xamante ne dinañ nemmeeku nag ñoom ñooy seen loxo laale woon ci wàllum groupe Wagner bi nga xamante ne mu ngi nekk foofule ñu gis na nag jamono toll nag ñu moomu la jot nañ leen bàyyi jël waa seen dëkk waaye nag ginnaaw nag ñaari weer yoo xam ne dañu leen téye foofu ci réew bu Tchad waaye doomay Russie nga xamante ni nag ñu ngi woon ci jafe-jafe yu métti métti foofu ci réew bu Tchad jamono toll moom jotoon nañu seen liberté. xabaar yi bitim réew. wax ci nag ci Union européenne bi nga xamante jamono toll nag mu ngi gën a dëggal li nga xam moo di njàppale bi mu am jëmale ci contingent rwandais bi nga xamante ni nag mu ngi nekk foofu ci nord bu Mozambique nag ginnaaw yéen ci ay jafe-jafe yoo xam ne nañ ko nemmeeku nag Union européenne mu dëggal na li nga xamante ni moo di njàppale bi nga xamante ni fas na ko amal nag ci rwandais yi nga xam ne ñu ngi nekk foofu ci réew bu Mozambique di jànkoonte ay jafe-jafe yu métti ginnaaw ci loolu dinañ nemmeeku toll nag ñaar fukk ak ñaari ministre yoo xamante ni nag ñu ngi nekk ci Europe nag ñu moomalee yor wàllum affaires étrangères jugal nañ seen loxo nag bu baax a baax ci mbir mi mel ginnaaw am ndaje boo xam ne jotoon nañ ko am na foofu ca Bruxelles ñu dëggal nag xaatim li nga xamante ni moo di aide bi nga xamante ni war nañ ko jëmale mu doon jàppale goo xam bu am solo la takku lool bii nag mën na si jàppale moo di deuxième mission bi nga xamante ni nag wàllum sécurisation ñu jotoon déployé nag ay Rwandais foofu ca réew bu Mozambique nag ngir kat ñu mën a xeex ak li nga xamante ni mooy wàllum terrorisme bi nga gis ne mu ngi wéy di am doole ci gox yooyu le xabaar yi bitim réew. wéyal ba tey ci xibaari bitim réew wax ca Hezbollah bi nga xamante ne nag amal ab cong boo xamante ni nag ay drone la ci yenn ci cible yoo xam ne ñu ngi nekk foofu ca base militaire foofu nekk ca Tel Aviv ginnaaw nag yenn ci ay mbir yoo xamante ni ñu ko nemmeeku nag ca réew bu Israël di ko wéy tekk nag réew bu Palestine nag rawatina foofu ca Beyrouth mu jotoon ci nemmeeku nag juróom doomu aadama yoo xam ne jotoon nañ ci ñàkk seen bakkan nag wante nag jamono toll mu gis na nag Hezbollah moom la nag jamono toll noonu taxaw na ngir fippu ginnaaw nag yenn ci ay jàmmarloo jot na ko dem nag cong yoo xamante ni nag jëmale ca réew bu Israël gën jàpp fos nag ci ay cible yoo xamante ni nag ñu ngi nekk foofu ca Tel Aviv doon ay militaire li na nag di gën a firndeel ni li nga xamante ni moo di fitna jëm mu ngi gën a wéy wante teewul na nag dirigeant yi nga ñu bokk ci G20 bi leen nag seen bëgg-bëgg bokk na ci nag ñu teg li nga xam moo di ngàndaay yi jàmm moo mën a dikkaat rawatina foofu ci réew bu Liban. xabaar yi bitim réew. sant leen gërëm leen bu baax a baax ci teewlu bi fii la ñam ci xibaar bitim réew yi yàlla mi borom jàmm tukkum jàmmal nga am jàmm yàlla ñu may jàmm jaa ngeen jëf. xabaaru tàggat yaram. bàkk boobee kon tàggat yaram gi lay yëgle Serigne Moussa Kane maa ngi lay nuyu dalal la Ngoné Ndiaye maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom xibaaru tàggat yaram yi dañu koy dooree ak football juróom benneelu bëccëg éliminatoire jëm ci CAN 2025 jeex na tàkk démb Sénégal dafa dalal Burundi daan ko ñaari bal ci dara di ñaari butu Habib Diarra muy nekk ñetteelu butam ci juróom-ñett match yi mu ñëw ci équipe nationale moom Habib Diarra Sénégal nag kenn ko capitaine Kalidou Koulibaly waxee woon jeexal nañ seen année civile ci note bu baax a baax ba jogante bi jeexee kii di Pape Thiaw coach par intérim am na ay kàddu yu mu yëkkati ci janoom ak taskatu xibaar yi. déglu nañ lu ñu leen waxoon lépp ak lépp lu bëri lu ñu bëggoon def donc wane nañ ko ci terrain bi vraiment bravo à ñoom tamit di remercier tamit tey jii nii suñu public ak waa dëkk bi yëpp ñu jàppale tout ça donc lu am solo la et bravo au peuple et tamit félicitations aux joueurs. waaw sant yàlla parce que def 4 matchs 4 victoires dugal juróom-ñetti but te encaissé woo loolu bilan bu positif la mais tamit du ñu wax lépp positif parce que am na lu bëri yoo xam ne war nañ ko defaraat pour mu gën a parfaire gën a baax mais tey jii nii dañuy profité di gën a féliciter xale yi parce que comme li ñuy wax waaw góor day yokk ngóora di leen jaajëfal bu baax a baax parce que bu dul dara def nañ liggéey bi bëggoon nañ terminer bu baax a baax. mu nekkoon Pape
Pape Thiaw ci janoom ak taskatu xibaar yi ba jongante Sénégal Burundi jeexee démb ca stade Maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio dañ ci des ba léegi ci boobu lekkaan ginnaaw juróom-benneelu bëccëg bi jeex na tàkk xam nañu ñaar fukki équipe ak ñeent yi war a dem fi nga xam te ni moom mooy Maroc 2025 Maroc bi nga xam te ne mooy dalal xew-xew bi Côte d'Ivoire bi nga xamante ne mooy yore raaya gi Burkina Faso Cameroun Algérie Sénégal Angola RD Congo Égypte Guinée équatoriale Gabon Afrique du Sud Ouganda Tunisie Nigeria Mali Zambie Zimbabwe Comores Bénin Soudan Tanzanie Botswana Mozambique ñooy ñaar fukki équipe yeeg ñeent yi fas yéene teew foofu ca Maroc 2025. qualification coupe du monde zone Amérique du Sud démb Argentine dafa daan Pérou benn bal ci dara Brésil Uruguay ku nekk benn bal nga dugal sa morom Colombie dafa ñàkk ci kanamu Équateur benn bal ci dara Chili daan Venezuela ñeenti bal ci ñaar Bolivie dafa tëw ak Paraguay ku nekk ñaari bal nga dugal sa morom bu dee Ligue des Nations juróom-benneelu bëccëg bi Albanie Ukraine ko daan ñaari bal ci benn République tchèque dafa daan Géorgie ñaari bal ci benn Monténégro dafa daan Turquie ñetti bal ci benn Pays de Galles dafa daan Islande ñeenti bal ci benn Slovaquie dafa daan Estonie benn bal ci dara Suède dafa daan Azerbaïdjan juróom benn bal ci dara Malta ak Andorre nam demul la nam dikkul la ñu daal di waxtaanee tennis Rafael Nadal moom nag jeexal na carrière internationale am ginnaaw bi nga xamante ni ca Coupe Davis bi amoon démb ci ngoon Espagne dañu ko éliminé waa Pays-Bas ñoo leen éliminé ñaari bal ci benn ci quart de finale Coupe Davis défaite boobu nag tax na ba ki nga xamante ni mooy Rafael Nadal nekk doomu Espagne daal dina jël retraitam ci tennis Magog Gone Jaay li ma gënoon a fas ci xibaaru tàggat yaram yi jaa ngeen jëf. li ci yéene kaay L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf. li ci yéene kaay yi ak El Hadji Seydina Omar Cissé. lan bikum Ousmane Sonko bu mu dem nekk président assemblée nationale déedéet fa war a wéy continuer nekk premier ministre bu Sénégal loolu moo gën ci projet bi du samay kàddu professeur Moussa Diaw jàngalekat gëstukat ci xam-xamu politique ca université Gaston Berger moo ko wax yor yéen kaay yeggee ñu ko fa wax ne Ousmane Sonko ñàkk caaxaan fulla ak fayda dëggu liggéeykat li mu xam ci projet bi ak li mu ci def kenn defut ko ci kon su fa bàyyee Diomaye président bu Sénégal naan ma ngay dem nekk président assemblée nationale loolu xel sax fa ko nanguwut baaxut ci projet bi fa war a toog wéy di nekk premier ministre mën a doxal gouvernement bi liggéey réew mi waaye assemblée nationale ban liggéey moo fa am lu may toog di dóor naan noppile nag wax lee nag waroo wax ak lu ma la mënta wax ba tax Amadou Ba bu Pastef fa wax ne Ousmane Sonko képp ku koy digal mu dem nekk président assemblée nationale mooy ne yow li ngay wax fa mel ne xooloo ko bu baax surtout nag waa société civile bi Alentine mi fi génn Dembo Ndiaye naan Sonko fa war a dem nekk président assemblée nationale loolu opposition bi nga xam ne fa ñuy critiquer Sonko ñoo koy wax ndax fa ñoo jàpp ne diirante mbagg fay xam diggante Sonko ak président Diomaye Faye loolu waxu caaxaan la teguut fenn ca Vox Populi fa caa yokk na waaye Ousmane Sonko moom dana tànnal boppam ndax fay dem assemblée wala day nekk premier ministre tànn ba muy tànn nag moo gën ci projet bi te moo gën ci réewum Sénégal point ak yéen a kaay ne Ousmane Sonko wote député yi fa jàpp ay maire yu bëri ca seen commune ba fa leen a mbuqi di leen mbuqi ba ëlbati leen tout mu ray leen yow seetal Barthélemy Diaz Sonko fu ko mbuqi ba mu sedd guy fa dee moom ndax centre de vote ak bureau de vote am pa sax Sonko fu ko fa mbuqi Bamba Fall Sonko fu ko bàcc ca goxam ba Mamadou Salif Sow Sonko fu ko dóor Cheikh Issa Sall Sonko fu ko ngadd Boubacar Mbeng Sonko fa ko wulli ak yeneen maire yoo xam ne tout mu rey leen fañ dëkk maire yi nga xam ne daal rëcc nañ mooy Farba Ngom Oumar Sarr ak Maguette Sène info yéen a kaay na ko voilà Maguette Sène moom mooy révélation wote yi ndax moo xam ne ñaari député Gossas ak Malicounda ba mu jiite commune am ba fa koo gañee réew mi yéen a kaay na Amadou Ba fa fori neew ndax li ma xamoon ci wote yi weesu sax xamaatut ko Direct News na ko moom fa gañe waaye fa ñàkkit nag ki ñàkk dëgg nag ci wote yi mooy Macky Sall Sonko dafa ko dóor kurpañ mun a ngalañ bañ yóbbu ko ardo seeti ndax bët ba tojut te mooy yéen a kaay ne Ndakaaru Njaay Pastef Sonko nam fa def gaaña fa ñaaw ba jéggi dayo yow seetal 222 231 voix moom la fa am sàmm sa kàddu xam fa 92 435 takk wàllu am fa 9 288 li leen Sonko rawee xoto 4x4 yi sax mënuñ koo daw ndax fa bëri yéen kaay bi ne Abbas Fall nag xaw na yoonu nekk maire bu Dakar ndax Barthélemy Diaz fay fori new élection maire yi di ñëw jaru muy nekk candidat de ndax Abbas fa koy mbuqi Sonko rek ku mu ngem mu nga xam ndam de ndax maire mu Sacré-Cœur sax tur ñu rey fa Barthélemy Diaz ñoom waa Pastef ci wote député yi Vox Populi ne faa leen di wax yéen sénégalais yi ñi nga xam ne ñoo nar a nekk député ñi ci gën a siiw
ci député yi di ñëw bokk na ca Ousmane Sonko, Macky Sall, Amadou Ba, Amadou Mame Diop, Cheikh Oumar Anne, Abdou Karim Sall, Moustapha Diop, Salimata Diop, Thérèse Faye, Aïssata Tall Sall, Birima Mangara, Thierno Alassane Sall, Momad Talla Ndaw, Barthélémy Diaz, Anta Babacar Ngom, Cheikh Tidiane Youm, Maguette Sène mi fi jiite woon kudd. am na yeneen député yoo xam ne fa ñoo dellusiwaat ndax nekkoon nañ député bii passé bokk na ci Guy Marius Sagna, Ayib Daffé ak Farba Ngom. mu mel ni ñii ma leen wax ni yëpp ñoom leer na ne député la ñu nekk xanaa ku démissionné ndax Sonko bu fekkee fay des nekk premier ministre moom fay démissionné keneen remplacé ko naka noon Macky Sall mën naa xam fay démissionné ak keneen kum neex. mu mel ni nag Bougane Gueye Dany moom fori na new du nekk député Pape Djibril Fall fa fori new ak Boubi Ngooñ ak yeneen ponkal yoo xam ne wax ju bëri ji nekkoon ci campagne bi yëpp fa ñu fori new de duñ nekk député. L'évidence yéen a kaay na docteur Macoumba Diouf nag mooy révélation wote yi ci département yi fa xamal jéego yu am solo si du quotidien na léegi département yi nag ñu ngi joxe seen résultat enquête yéen a kaay na opposition bi erreur bu mag lañ def moo tax xaw tuuti ko doon Sonko ray leen léegi nag ginnaaw mbuqi métti yi leen Sonko mbuqi fa jot opposition bi ñu soppi doxalin nekk fi di saaga Ousmane Sonko di wax ju ñaaw xamul njëriñ ndax sénégalais yi tey lañ gën a bëgg Sonko kon nag fa ñu war a soppi doxalin laas yéen a kaay ne Amadou Ba moom fa deltu ginnaaw ci wote yi moo nekkoon chef de l'opposition fi mu toll ñàkk na ko ndax moo jël 3e assemblée nationale bu bees bii di ñëw benn groupe parlementaire rek moo fa nar a am takk wàllu yéen a kaay bi ne loolu nag du jàmm Birahim Seck ne jàmm assemblée nationale daal mooy képp ku fa war a nekk président assemblée nationale fa ngaa war a defaraat xar-xaramu Sénégal ma ngi ko waxee ci tribune yéen a kaay le quotidien yéen a kaay ne assemblée nationale nag nañ gaaw samp ko ndax fa xam lu daar lu ñu war a def te mooy fexe ba budget Sénégal bi ñu wote ko su ko defee ñu mën a liggéey réew mi en relief yéen a kaay ne fi mu toll ni kay lay fa jeex tàkk Sonko ak Pastef li ñu bëggoon yëpp sénégalais yi jox nañ leen ko président ba pare jox la député yi gën a bëri assemblée loi bu la neex wote lu la neex taxawal kon lay fa jeex liggéey rek le réveil yéen a kaay ne man faa gis ne Ousmane Sonko ndam lii mu xam fa ko war a jagleel militant mi nekk ca diwaanu Matam yow seetal diwaanu Matam ay communes yu bëri Pastef ñoo ko gagné foo xam ne fa ñu wax na dëkk Macky Sall la résultat yi fa Pastef am lu baax la leneen lu baax lu Ousmane Sonko def mooy fa wax xalalam li ma xam yëpp déclaration patrimoine pour ëllëg bés bu fi jógee ko ñu xam lam moom ak lam randal si du quotidien ne waaye du Sonko rek moo ko def de mboolem ministre yi nekk ci gouvernement bu Sonko ñoom ñëpp wax nañ seen xalal def nañ déclaration patrimoine wuute lool ak nguuru Macky Sall gi ministre am yi xalaatuñ ko woon a def sax te musuñ koo def te loolu soo ko defut bés boo nekkatul ministre duñu xam lan nga sàcc ak lan nga moom loolu nag mooy ñàkk jub ak jubal l'observateur ne waaye waa OFNAC yi leeral nañ lan moo tax xalalu Ousmane Sonko ji wane wuñ ko sénégalais yëpp gis ko li sénégalais yëpp di gis nag mooy seeni doom yuy dugg ci gaal gi ngir dem tekki ji barsaq libération ne téeméer fukk ak juróom-ñeent ci ñoom fa ñoo bëggoon a dugg ci géej gi takk dere fañ leen a mujj jàpp ca jifeer tàggat yaram mbara wàcc gaynde njaay Sénégal fa jàpp Burundi démb di ko mbuqi ba muy bëgg a dee ñaari bal ci dara Habib Diarra fa lakk caaxee ñaari yoon ak comme attaquant yi mënuñoo dugal kay Pape Thiaw xam na ñeenti ndam yu teglante dugal ci juróom-ñetti bii te dugaluñ ko dara turbine yéene kaay na Pape Thiaw nag jeexal na lañ ko dénkoon matal na ko te mooy téyewaale équipe bi bañ def qualification yi ba pare kon fi mu toll ni dem na ndax mooy dikkaat nag nekk entraîneur bu Sénégal wala boog fa ñu ut entraîneur bu bees li ci kanam raw li bët li wér daal te wóor mooy Sénégal fay bokk ci Coupe d'Afrique bi te moo jël paie ci groupam bi mangook mbokk yi foofee kon la ñuy yemandi ci jukki xabaar yi ci kalamay Kocc jaajëfal nañu leen bu baax a baax yéen ñi fare woon ci wàllum déglu gi jaajëfal ko du sekk keneme ci machine bi Mouhamadou Khalili ci partie digitale bi waaye duñu fàtte waa rédaction ak waa production ci njàppandal gi ñaanal nañu leen mucc ak muccule jàmmi biir ak biti tawféex ak taysiir jàngeen jëfati. Le journal Ngoné Ndiaye Reine.